Mister Magad Jai 785, I'm pie. Nigga phone and mama kham all up in the road. Blocky, flocky, rest in peace. Bill boy, Mister. Tout ma xes ki ñuul tout nga ñuul ke xes boy mag da ngay gëna jégué doon lire aduna guduna tak mais amna pointure am xam du bousso teel ma sa xel mu pointu doon gumbu téré wul nga joxé point de vue même sumay tontu damay laaj mel philosophe yeug lu xel mënul daaj comme si dama dopp alif lam mim imam bi moko ñëk réré né nga alcorane nga gëm lo dé tak téré ñi aji makka amna ñu ci doon ciaga bataay fi dé du la téré na ci champ de bataay xamna lu gëna kawé asaman si sama loxo mu na romb juroom ñaari jigeli la beut di wonte sakku tassa wouf na nga toob djouf te fexé selali sa xol bi aduna tire di wax ko ñi bëgg laal cheikh rafal jésus ma moussa daf ma yagatal aljanna bëgguma ko yalla lay gis suma ko amé bill gate mom makoy gëna rich président day fën sax serigne diko ray fi amna jésus gëna dëng lu nicolay brigade criminel police copat bala gay ba fallu sen wax mako ci topat sénégal bari na julli tak ciaga bar segam wax bala dina reñ yaga def lu bon mo ah mumu day wax deug xana kay redul gaw la fañ day dox ci gënte te yenn saamu daw bu mu day gis bopam suko xol bi di woné nga na di japp ci deug su mag di delu goné wexayu boñ sori wul ndax deret moko lal non dana gën xarit ci and bu deug wul la petit vient en maza wax ko ñi bëgg alal man duma fayeku wër te sama jant fenkul sondel bi da fay léral même si lak bopam sa gel bi yow lay bëggal jaral ko yaq bopam deret lu for la wa kon lu tax nga ray sa bay amna ñi fe ci sa wu satan maral len di ray serign buy deug ndox talibé man da sét su xol di xol xel mi day kiss lu jegi beut nenañ ma gore moy porto aller sans retour kon ku jaay sa ngor ba nopi defal demi tour ku yore cadeau wurus lu muy dée disque d'or ni nga so bañé mu jubul fa xar ba gis ku dor fi ñi gëna ris rek fi yore boru nelew ku tax mu na deug yalla bay riru nga law jigéne sunu yami adamay ki jur awa ligé su amul barké alal bobu mën da lew please ak moyen bu ñëk laaj ko sa prof mat bu dem na xol bopam laaj ko optomolog fi ku téé say beut do gawa japp gëmmeñ ba ci ka gëna lëndëm gudi jikko yépay laqku tanki yi desetuñ mbax ndal legi ñepp yaqku est ce gaay na xamna teranga laaji ko sé ngor ku xef sa bop say tak ngay fonku gaawa daw gel ya nga jaay sen bop ngir mëna jënd diw jëni en herbe baykat bi mënu ko jël lu tax ku magé ci jël ci mbéd nga ko mëna tej aduna suitu ki aéroport dé lay jaar ñi gëna dëng ñoo la gëna mëna tari ay sar ku jënd ta soxla wul soxla suy jaay tar at leen nga wax ma ñaata waxtu julli ñoo la raw bakam suy root yalla fekk sama roof kawé ñaata la fa ñoy dox ci tank jamm kessé accident ci tali bu yaatu xol ye xat ñi lijeenti wul sen bop rekay deke leej bu gëme jesu defal ko wacc banexu life sen esprit du wacc ci bu musul dive defé baru xol bi mom nga wara ñëk faaj ndax fils de jëg xol bu sel la la yaga laaj xalé baangi wax lu mag ñi ko fété pa ba melu bi wax ko ñi ëmb avorté ko même goudi sama jant da fay fenk leer leer mëna fenc leer rak delul ci sa bop lago bu bëré ndomal tank da la gëna deggu amna ñu musul reis dur na bëgg fa yeku wër deri dox fo costume ci bir kessu neew na ci sou pourtant que yaay fo judo war bañ meuna bëgg segam tangor dana jur sedd lutax ngay nampu mew paré bëgg gal deret soxlaatuma xarit mala non di gëna faible safara ak aljanna mu nañu gané wanté ci xam xam kessé la jami di gëna lanté ku sa loxo jotul gina waro japp ndëgg goomu naqar bo gi sungu fu mu ñakoy fajj même yalla ñëmeul wédde ku na ci dëgg jiba ko gëna ñëmé innocent la japp tejj amna ñu yé fitna paré bëgg biranti wax mako gis règle dëng lu koy jubanté mister C'est le nom, man, c'est le nom. Linga khas away, so moi sagi now, nangu jima rombo bel life. Let you go, moi, let you so go. Yellow, we di gani do. Ta khel nakh nalai.